ñuy jaajëfal population Malicounda bu baax a baax comité de salubrité yi agent FERA yi la jeunesse de Malicounda Wolof de Malicounda Bambara de la commune de manière générale de Farakh et partout ñoo leen di jaajëfal bu baax ci journée bi nga xam ne ñëw nañ participer ci journée de nettoiement au niveau national décrété par le chef de l'État le président Diomaye Faye. Vraiment muy une action citoyenne boo xam ne bi daf cee woo képp koo xam ne kii rek sénégalais nga donc ñun ñu nekk une commune qui a une ambition d'être une commune la commune la plus propre au Sénégal la plus verte la plus sûre donc loo xam ne muy programme boo xam ne bii depuis 10 ans ñoo ngi ciy travailler exemple bi mooy rond-point bii ñu nekk ni ñu ko aménagé ak ni ñu ko defee espace vert ni ñu defee reboisement ci suñu axes principaux yi ak ni ñu créé ay comité de salubrité ci suñu village donc loolu dafa nekk ambition boo xam ne ñoo koy porté depuis 10 ans donc le président Diomaye Faye ñëwee ne dafa bëgg a def une journée nationale de nettoiement te mel ni ñun la ñu nekkoon naka jekk rek la ñu